datu le 2 juin kenn àndu ci jaaduwul dafa sori dina jege loolu sax ak jamonoy pèlerinage de surtout que ça du fekk sax ujaa ji nekk Makka électeurs yi dem Makka te war a voter est-ce que parce que ñu ngi naan est-ce que loolu question la de lendemain tabaski ñu ngi wax deuxième tour ni peut-être day tomber tabaski côté tabaski lendemain tabaski ou deuxième tour tabaski alors donc xam naa ne bu fekku ñu dem Makka itam dina jege antoo ñu dem Makka loolu ci période yooyu lay doon parce que tabaski day fekk ujaa ji ñu ngi Makka d'accord donc date le 2 juin baaxul mais bu ñu nax suñu bopp parce que ñiy def ña dem ca dialogue ba jàpp le 2 juin ñoom lu ma leen waxoon lay génn ca dialogue ba du arrangé ñi demul woon surtout que ça du arrangé itam peuple bu Sénégal loolu mooy li tax experts yi président doon wax wala juriste yi mu doon wax bu ñu toogee waxtaan bu juboo itam du ñu juboo ci lu ko neexul le 2 juin boobu xam nga génn nañ fi ñaari date yoo xam bu nekk am na lu muy poser comme problème mais boole wuñ ci bu teelee taw nawet lay doon wax ngeen tabaski wax ngeen pèlerinage mais mën na nekk ci jamono nawet et pourtant ci seen ay kàddu ñoom dañu calculer ba ni xëy na ñu précipité jëkkanteeg hivernage bi balaa ma nawet bi. kan moo leen wax du taw mois de juin c'est fort possible mu taw mois de juin même avant juin mën na nekk parce que taw bi nag moom li ñuy bari pexe lépp moo leen di xala të ci loxo yàlla la nekk mais gis nga yooyu yëpp bu jàllee bu ñu retenir datu 2 juin bi. bu président waxee waaw force mooy jàll. bul fàtte ni conseil constitutionnel ñoom ñu doon wax démb ñoom xam nañu ni li ñu demandé conseil constitutionnel conseil bi amul doole boobu parce que datu élection seul le président mooy signé décret bi koy jàpp ñoo la gën a xam Aminata Touré était ministre de la justice moo la gën a xam li may wax seul le président moo mën a jàpp date élection par décret. moo taxoon moo def décret bu mu dàq date bi. moom dong moo ko mën donc conseil constitutionnel mën na opposé wu ci date boobu d'accord mën na ci opposé wu. comme ni mu opposé woo ci lu waaw prolongement wu mandat wu président bi ñu voté woon à l'Assemblée nationale. mais bu ci opposé woo président def décret nag décret bi moo leen tënkaale dañuy adopté dañuy valider. parce que bul fàtte ni projet de loi bi nekkoon Assemblée nationale ñu voté ko comme prolongement wu mandat wu président du woon décret. ab loi bu ñu voté woon la jooni taf indi ko donc affaire bi toujours daf leen di gën a dugal ci fu xóot fu lëndëm foo xamante ni bii date bi bu ko président defee décret day jàll. conseil constitutionnel mënu ci dara. et est-ce que conseil constitutionnel bu opposé woo ci date bi mënu koo def victime. surtout moom mën a nekk victime bu ñu ko dissoudre nag. dut fa nekk bu boobaa président bu créé cour constitutionnel lu ci waay di man kenn mënu ci dara. bu jox la benn exemple Doudou Ndir dañuy waa DGE amoo leen benn droit ci bañ a jox Ousmane Sonko fiche parrainage ci ay dafe bi mu ko yónni woon loolu la ñu wax ñu raje leen indiwaat beneen Sénat bu bees ayib dem fa fekku fa kenn mu demaat fekk fa secrétaire mu ni moom mënu cee wax mu baagante bi bëgg a dee amul benn réponse tey bu ñu fi jëlee conseil constitutionnel bu ñu indee cour constitutionnel ku nangu ba ñu tabb la fa est-ce que di nga ñëw def la ñuy defoon. déedéet waaw léegi bu ñu léegi diggante bi ñuy xëccoo ci le 2 juin baax na wala baaxul mu indi beneen polémique président ne kon bu signé mënagul a signé décret parce que jubóoguñu. maa ngi leen di xaar ba ngeen juboo ci date mais diggante maa ngi leen di xaar ba ngeen juboo ci date ñu exiger ko mois de mars mu ni déet mënut a nekk parce que le 2 avril la sama nguur di jeex mais kan mooy constaté njeexuk nguuru président Macky Sall mooy ki constaté woon bi muy jël nguuram di conseil constitutionnel moo ko constaté woon buy jeexal itam moo koy constaté. léegi bu fekkee egg nañu le 2 avril comme Sénégal ni muy doxee nii tey actuellement nii tey te bu tey nekkoon le 2 avril qu'est-ce qui va se passer. dañuy wax ni président. nada Khalifa dara. loolu la ñuy foog de.
non tey Nguuru président tey la 29. jeudi hein. jeudi la tey le jeudi 29 février. bu xëyoon bu fekkoontoon tey moo nekk le 2 avril lu xew. dañuy jàpp mooy président nguuram jeex na. ah. dañuy jàpp mooy président nguuram jeex na. mais luy xew. dara. est-ce que Macky day génn palais gàddu valise am dem ni gars yi caaw caaw. même pas. état doxewul noonu. ñoom ñu ngi topp polémique bi ak xeex bi temps bi du leen xaar mu ngi dox dañuy xëy ni cëpp ci le 2 démb rek maa ngi dégg kuy véhiculer benn message mu ni écoutez bu ñu demee ba le 2 avril yéen waa Sénégal ñu jël Sénégal jox ko Amadou Mame Diop ak mu des ci Macky Sall mu organiser élection yi xam ngeen ni des ci Macky Sall mu ëpp garantie moo gën a wóor. comment. ah moo gën a wóor kay am na ñuy véhiculer message boobu te am nañu sax raison nag. mu des ci loxoom ki fi nekk nii ba mu fiy jógee. mu ko ñu koy jox Mame Diop. loolu mu judd. c'est que nag lan la ñu war a def ba mu jógee fi balaay booba. loolu question bi. ça. maanaam balaay dat yi leen neex. moom dafi nekk jiite réew mi il est le président de la République ba le 2 avril. mais après le 2 avril qu'est-ce qui va se passer lan mooy xew laa leen di laaj lan. moo tax ci biir opposition bi yenn saa yi am na ay position ak ay défense yu ñuy def. da ngay gis doo xam kan moo ci leer ak ku ci leerul y a trop de flou dafa bari flou man Mary Teuw Niane donc moo ci wax tey lu ma convaincre ak Aminata Touré. ñoom ñaar Mary Teuw Niane nee na président Macky Sall tànk yi muy dox li muy xeeñ mooy créer cour constitutionnel kooku dafa analyser lu logique lu jub bu amul benn émotion Aminata Touré li mu wax mooy kenn mënut a tee ba du ñu topp ñi bakkenu xale yi des ci seen loxo parce que procureur autosaisir na ba noppi déjà. donc dossier ba kenn mënu koo lakkaat kenn mënu koo lemaat même bu ñu ko amnistier foog ñu delloo siwaat ko kii remplacer Macky Sall. parce que bakken yooyu mënut a seeyee noonu et puis dañu doon wax ni Ousmane Sonko moo génneloo ndaw ñi moo leen manifestaloo moo leen tàlloo moo leen tojloo et Sonko demandé wul amnistie. donc qui a intérêt kan moo am intérêt ci wàllu amnistie